للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. منور البنيان معلم الجهال والعميان. منور البنيان معلم الجهال والعميان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق حمد من حمده ومن يحمده من عباده. والصلاة والسلام على خير أنبيائه المشفع في جميع عباده. أما بعد فيقول الفقير إلى الله الراج الغني به أحمد اللمين الملتجئ إليه الطالب منه أن لا يحيف عن الحق ولا يميل متوسلا إلى ربه الكريم بأسمائه الحسنى لكي يكون من المحسنين الذين لهم الزيادة والحسنى جامعا معها بأسماء سور القرآن العظيم نظما كالدر النظيم وبأسماء نبيه الجاه العميم الذي صوره الله بخلق عظيم. والله يرزق من يشاء بغير حساب ويعلم من يشاء بدون تعلم وقراءة بكتاب. يقول أحمد الأمين بن خديم خير الأنام أحمد الهادي الكريم. حمدا لربي الرحمن من جاء بالإسلام والإيمان ثم صلاته على الأدنان من جاد بالإيمان والإحسان من فضله في المرسلين شبطا بكتابه العزيز خدتان. من فضله في المرسلين شبطا وبكتابه العزيز خدتا. وآله أهل التقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به. هذا وإن اليوم ذو توسلي بسورة القرآن وهو منزلي. سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان. سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان. سميته منور البنيان معلم الجهال والعميان. إني توسلت إلى الرحمن خالقنا بسوء. moo tax ma sama xel teel bu baax comme gisu ci nit ñi lu baax rek lu am rek ñëpp gi seeri ci boo ko dégg moom soxla nga seet bu baax te loolu yombut seen bi gërëm na bu baax naka moo ko seeri ba tey mu dégg dinaa ñu subscribe moo taxaw xàmbi wu ko bi mu ne ci kaw suuf dimbal la sax yombut baax waxoon bëriwul waaye jàpp na la. jàpp xol. xam naa ko jàpp xol la lay def. lii de firnde la moom. dugg si ñëw ci dëkk bi toog fi dañ fi toog. toujours dana ma koy wax. jàpp na la. sant ci ñaan yàlla mu yàggal ko te
sant nañu bu baax a baax. ñëpp la gërëm rek. kon si kii bi gërëm la. waaye ñëpp ñu daal ñu ñëpp taxaw ne gërëm la. waaw jàpp na bu baax a baax. xëy si benn bis. da lax na gërëm mën naa def sa adversaire waaw bu baax a baax. xëy si benn bis. da lax na gërëm mën naa def sa adversaire waaw naa kii bi nga nekk moom moo su ko yàq. الفلاح والرسائل اذهب لنا المراد من خير نبات يا ربنا بسورة الأنفال كف جميع الشر عن عيالي قنا عذابك إلهي في الدنيا وفي القيامة مان يا ربنا بسورة التوبة تب علينا وسق إلهي حاجنا إلينا لا إله إلا لا إله إلا لا إله إلا sadi lisaani nawir janaani safi amaani wasid bara'i barke borom Touba sant nañ borom Touba bu wér di ñaanal sëñ Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak wérle di ko ñaanal sëñ Amdi Modou Mbenda mu yàgg fi lool di ko ñaanal sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy moom Cheikh Sidi Moukhtar di ko ñaanal mboolem njabootu lislaam gépp ak sëñ Cheikh Ndiaye mi nga xam ne moom lañ fekk si fii ci kër gi di wax ne ñu ngi santaat borom Touba bu wér ci liggéey bi nga xam si ni moom la ñoon doon ko def si fii ci Mbacké Kajoor muy liggéey boo xam ne dañ ci am tawféex ndax fekk ay magum taalibe ñu ab liggéey boo xam ne taxaw na bu yàgg nga ñëw ñu dimbala ci ba bool la ci booluñ ci wax ñëw ñu tamit di xool nan nga koy defee ñu sant ci bu baax a baax a baax waaye am lu rëy lu ci nekk muy kóllëre gi ndax liggéey bi yàgg na ñu daan ca école ba la woon ba ñu yegg si fii tey di wax ne loolu ak cant la di ñaanal sëñ Cheikh Ndiaye mi mu yàgg fi lool te ànd ak wér le murid yëpp ñoo ko amal njukkal murid yëpp ñoo ko war di ñaanal ndax xew-xew bi am
ci diggante mag Cheikh Sidul Mokhtar ak taxawaay ba Cheikh Sidul Mokhtar toog jotaayu borom Touba ku toog jotaayu borom Touba nag bokkut ak ku toog jotaayu borom Touba ndax borom Touba ba at day tukki ñi toog jotaayam ñëpp lim na leen ba teg muy ñett tur yoo xam ne bu ci nekk dafa am lu muy dox am lu muy tekki Cheikh Sidul Mokhtar mu ànd ak moom ci jamono ba xew-xew bi am mu jëfal ci murid yi jëf yu kawe googu jëf yi du koom du oto yu rafet du kër yu rafet du soxna yu rafet waaye ngërëmal yàlla la suñu borom dogal yoonu murid di quartier garaat la xam ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool ànd ak wér la daayira bi ñuy wax daayira Muxaddamatul Xidma suñu borom daa dogal ñoo nekk ci jumaay Touba di fa liggéey yor sécurité jumaay Touba mbooloo mi yaatu na daanaka mën naa ne lu ëpp ci mbooloo mi teew nañu fi démb fekk fi ay jëmm yoo xam ne tamit dañoo boole ak ñoom ci liggéey bi ñuy suñ kilifa ci liggéey bi ku ci mel ne suñ màggat ak soxna bàjjan ak soxna suñ ma penda mi nga xam ne dañoo téye maanaam lu ñu wax dañ naan bisimilah dox leen gën xam ne gën ñoo xam liggéey bi gën ñoo yeewu waaye taalibe gi ak jàppale gi nga xam ne suñ màggat dafa may wax ne ma ñu bëri dañuy ñëw fi ngir Cheikh Ndiaye waaye bu ñu fi ñëwee ngir li tax ñu mën fee ñëwaat ëllëg ñun ñu fiy bàyyi ñooy taxawaay bu rafet suñu borom dogal na ci biir liggéey bi ñun taxaw woon organisation ci waañ beeg yooyu la waaye comme que ñun dañuy liggéey ci wàllu sécurité boole woon nañ ci woon loolu moo waraloon léeg-léeg ñu doon dugg ci kees yi léeg-léeg ñuy taxaw ci yenn kii yi ndax suñu gendarme yi toog fii ñoom xamante nañ ñoom bu baax ci liggéey bi ni ñu ko doon doxee ñu ciy santaat bu baax a baax ci cër bu ñu ci jox ndax mën ngaa nekk di liggéeyal yàlla waaye fekkee daa am foo xam ne fa ngay taxawee di liggéey waaye suñu borom dogal na ne màggal gi ñu ngi nekk ci jumaa ji ba ci Kazu Rajab bi sëñ Abo Baraka ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci liggéey boobu mu ñu jox barabu sëñ Fàllu ñu wattu ko mu wax ne waa Muxaddamatul Xidma bu nekk Louga jox la leen barabu sëñ Fàllu bi ñu taxawee ko muy loo xam ne lu ak cant la waaye lépp rek sàkku ngërëm képp moo tax fii ñu teew nii di Mbàkke Kajoor képp xam ne àndoon nañ ci liggéey bi ak yëpp rek lu nga ci gis nga xam ne ñun ngërëmal yàlla rek lañ doon sàkku te moom képp lañ ciy ut suñu borom dogal boobu ba léegi ñu nekk ci liggéey bi am yu ñu joxoon ñu koy taxawee ab liggéey nag suñ la ko joxee ba noppi soo noppee la nga ci jëfandikoo da nga koy wax la ca des nga wax ko te la ca des boo ko bindee ba noppi nga jébbal ko borom mu teg ci bët moom lañ di bëgg a wax ci kanamu sëñ Cheikh Ndiaye wax ko lii la ñu joxoon waaye lii moo des sa magasin ba incha allah kon Faaru bisimilah. ñu ngi tuubaat bu baax nag xam na lii ki la ko jox te taxawul foofu sax ne la noo koy defee wala mu yabal kenn sa biir na la na taxaw kooku am na ci yow qualité te wér na ne def ngir màggal gi rek a tax ñu def ko waaye dañoo am yéene rek maanaam saa yu ñu noppee rek ñu defee ko nii rek su ko defee dañuy daal di jëbbal kayit bi noonu sëñ Cheikh Ndiaye ñu ngi tubaat di jéggalu bu baax a baax su fekkee ne ni ñu ko defee xaw naa am nu muy nuróol waaye dama bëgg liggéey bi kii rek waaw ñu ngi tubaat bu baax a baax bisimilah. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonant bi ñu ngi ñaanal suñu yaakaar di Cheikh Mouhamadul Mountakha suñu borom guddal fanam may ko kàttan ak wér ba yéen a jëm am ci liggéeyal Cheikhul Khadim ñu ànd ko waaye kat di sant ki nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moom mi nga xam ne moo waral tey lépp waaye nag di sant suñu jàmbaar yi sëñ Sidi Mokhtar di ko ñaanal yàlla suñu borom yokk ay leeram te taas ñu si barkeem waaye di ñaanal suñu yaakaar di suñu lépp di Cheikh Mouhamadou Moustapha di jëwriñu Cheikh Lamine Bara di ko ñaanal suñu borom guddal fanam may ko kattan ak wér ba yéene jëm am ci liggéeyal Cheikhul Khadim waaye di liggéeyal maam Serigne Bara waaye liggéeyal sëñ Sidi Mokhtar mu def ko ni mu ko bëggee tañ ànd ko waaw bu loolu wéyee sëñ Khadim maa ngi jël kaddu ci turu jëwriñ Cheikh Ndiaye di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal fanam may ko kattan ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal sëriñ Sidi Mokhtar waaye Serigne Moustapha mu àggale ko ni mu ko bëggee tañ ànd ko di la xamal sëñ Xaadim na sëriñ Cheikh Ndiaye mi ngi lay sant bu wér a wér yàgg waa daayira bi ndax comme ni nga ko waxee léegi lu yàgg la depuis ci école ba ci seen taxawaay bu rafet ci seenug passeef ci seenug bëgg lu baax waaye ba loolu jàllee Cheikh ci boppam xam gu mu xam ne da ngeen a passeefu ak li ci liggéeyal sëriñ Bara ci bis bi mu bëgg xewal googu képp ku ñëw ci màggal gi xewal googu nga am ko kon yéene jooju la sëñ Cheikh Ndiaye am ba tax fastu yéene tàggoog yéen bëgg kenn du leen ëppale ci bis boobu kon
ngeen xamee ko ne mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal di ñaan ngeen yàgg a ñëw ci bis bi te yàgg ko ànd moom te kenn bañ a manqué waaw di sant sëriñ Maguette mi ak sëñ Cheikh ak sëñ Mor Penda mi nga xam ne yéen a ak gone yi ñëpp su ma leen tuddee rek tudd naa ñëpp ñoom ñi nga xam ne yéen ak ñoom a àndoon ak ñoom liggéey bi sellal ko ba liggéey bi agsi fii kon sëñ Cheikh Ndiaye nee na mi ngi leen di sant bu wér di leen ñaanal yàlla suñu borom guddal seen fan may leen kàttan ak wér yokk seen i xéwal te ngeen yàgg a ñëw ci bis bi te yàgg koo taxawee nii ndax kii kat koo xamuti dégg nga ko muy sëñ Cheikh Ndiaye buñ masaan ànd ci sëñ Mountakha de bu ñuy nuyoo ba même bu yeexee ñëw da ngay dégg mun a sëñ Mountakha ana sama mbokkum taalibe bi kon kii ni nga ko waxee lu am la képp kuy murit rek ameel nga ko sant ameel nga ko ngërëm ndax liggéeyal na Serigne Touba loo xam ne ñun ñëpp la ko defal comme ni nga ko waxee juumoo am na ñooñ turam lañ gën a xam sax ci jëfam nangut a feeñ ci dara ndax ginnaaw bi sëñ bi la ko am na ku mës a ñëw ci kër sëñ Sidi Mokhtar ma nga jóge ba Tamba ne ma sëñ Cheikh Ndiaye lay seet maa ngi jàpp ne sax da koo xam maa ne ko ndax mës nga ko gis mën a mësuma koo gis waaye dama dégg ci moom ay kaddu ak i ngërëm mu nekk ku kéemaane koo xam ne dama bëgg a ñëw siyaar ko rek mu ñaanal man bu ma ko defee sama aajo faju na kon li ngeen wax ci jëmm ji lu wér la kon nañ ko bokk ñaanal suñu borom guddal fanam may ko kàttan ak wér te mu yàgg a teewee lu mel nii ndax kat bu ngeen xoolee la xewoon daaw jéeg ndax daaw màggal amul yéen si boppam yëg ngeen ne yëf yi yokk na li tax mu yokk nag jàpp ngeen ci yéen ñi ñëpp ndax ñi fi ñëw am na ñoo xam ne biñ fi ñëwee daaw jéeg defal ngeen leen ay teraanga yoo xam ne yaa ngi dégg ak maanaam accueillir boo xam ne moo tax ñoom bi ñuy ñëw ku indaalul ñaar indaal nga ñett kon da ngeen jàpp ne yëf yi day gën a yokk kon sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi leen di ñaanal suñu borom may leen gudd fan roof leen kattan goo xam ne ak xel moo xam ne képp ku fi ñëw rek di sàkku si fii lu baax suñu borom dimbali la ba kenn du la ci ëppale kon nag kàddu yi mënoon na gën a gudd waaye comme yóbbante la rek te li ma bëggoon wax lépp mënuma koo wax kon sëñ Cheikh Ndiaye mi ngi leen di sant di leen gërëm encore une fois di leen ñaanal yàlla suñu borom yàlla na yàlla faj seen aajo zanal bari wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu للمصطفى نويت ما يجدد سنة الخرى وإني أحمد